ay saga falew man day fu nit di saga motax xolal ni bagn ko ko lal xolal soosu mom lay jox chaque jour xolal waxon na len ko neela len mang leni jox avertissement jobu ndayam xolal tek ci sama bakkan bi parce que ma len gëna rew téméré jundi yoon do merami yeen ba serigne muntaha ubbe lamiñam hein ubbi lamiñam bu wax ba yekati baramam ne nekatuñu ci jamono jaasi waye buñu nekkon ci jamono jaasi xolal sa bop lañuy dag sanni ci seunba ta lu bon nak sanni ci mbalit mi rek setu mam cheikh ibrahim fall yi genn wax ak yow nga continue di jaay le grand tiagakun parce que do tiantakun tiagakun yeen do meram yi may saga yeen lay waxal da ngay jaay xolal li ngay jaay jaay ko ñi la top ay goor yu xamul fuñuy takke tubey ay goor yo xamne xamuñu fuñuy takke tubey ñun ay mouride lañu damal nga wote sa yoonu bop nga tudde ko tiagakun diallo da ngay dem nga wut sa yoonu bop nga tudde ko tiagakun ta nga bayyi tian bu serigne saliw tiun parce que mom la bayam def khalifa ñepp diko deg seigne cheikh tek ci tankam seigne mustapha saxna walo hein xam nga khalifa general de mouride wax ci lim ci wax yow nga continuer ba pare do meram yi nga xamanteni ay do meram wessul goor gu tak tubey bayyi soxna keureum di ramal benen jigen te bu la sa jabar ne ramal ma nga ray sa bop do meram bu la sa jabar ne jeulal ma panu mbalit bi sax ngay bëgg ray sa bop bu la sa jabar ne jeulal ma bolu añ bi tegal ma ci wañ bi sax ngay bëgg ray sa bop xolal ramal benen jigen do meram man ngay saga duma sagante ak yow duma weurweurlo ak yow deug nana nga nan bo ñi di bay ay audio ci sama telephone nan Assane Diouf xam nga bo ñu fekke way man mbour xol buma fa amé soxla dama fay dox sama soxla gogu mo fa amé soxla dama fay dox sama soxla sa way yow momu nek xawma nan ma xamna la xam nga fi nga dekk ak fele nga dekk xolal ye xolal bu lijeenti fuma dekk école 12 lay nek 24h/24 bayal bi adresse la da nga xexal sa tiaga ñewal xolal nga fekk ma fa do meram li mo indi problème ay jigen di genn di wax nan ay yonenti lañu li rek la parce que bu fekke ne dañu bayyi ay nit yo xamanteni tekki wuñu dara fuñu joge rek tek lu leen neex genn ci ye dinañ fi deg ay yonent fi rek la am Sénégal fi parce que ñeppayam niñu dundé ci kaw nit ñi rek lañuy lijeenti espèce de domeram man sa dama ko joxe adiya depuis avant ngay amerique nga may wax na ma ay buma dajé ak yow fi xolal boy ñew la la wax sa way nga indalé lu matte parce que xolal bo né salam alaykum dina xolal man lima yor day naw dina kat sanday balu fetal ba paré xolal ñu tiap la boy ñew indalé lu mat yow do meram bobu di wax yow lay waxal man xolal sama li joxna ko adiyé serigne touba depuis amerique tek nañ ma balu fetal ci marseille i don't give a fuck damay wax lima bëgg wax ben la ta tay bu fekkentene yow domeram yoy yeen domeram yi sax lay wax yeen domeram yoy parce que ba khalifa général bi waxe rek bu fekkon ne yaru ngeen ak baye fall yi genn suñu kilifa baye fall yi genn wax bu fekkon ne yaru ngeen rek dootu len genn sax di wax bu fekkon ne serigne touba motax
Baliou, voilà Cheikh Bédio, voilà Koumanti Don, motax ngeen top ndaw soso, xol di ngeen tejj sen lami ni dem wut fu ngeen jafandi ci. Nit bu sonné, nit bu amul fu mu japp, tassé kuko jox lu mu lek, lu mu tol. Mom rek lay gis Yalla. Comprendre na lena ci mom rek lay gis Yalla. Mais de l'aussi wat len sen xali ba pare ngeen respecter wa keur Serigne Touba yi ngeen respecter wa keur Serigne Touba yi man lool rek la len wax mais li yeb barke mam Cheikh Rafal billahi wallahi wa taalahi ba Mustapha jaxata la xawma ak wajoju di sanante xeer après Assane Diouf la ne len du fayam ñu gis lenen lu gëna ñak kër sa lool parce que man Serigne Touba rek la gëm bu féké né état mo def station yoni ay policiers presque armé ñu ñëw dama sama kër pour toroxal ma sama wa kër Serigne Touba mënul nekk ba tay ji may dund ñu jëm ma faagaagal mënul nekk yé ben doomeramu ciaga bu xéssal ba wéx ay goor jigen ñoo xamne Pape Mbaye mo leen tané parce que yeen ñi top ci ginaawam yépp ñi tok di wax Pape Mbaye dañoo yépp Pape Mbaye parce que Pape Mbaye xamna né gëm na Yalla Pape Mbaye gëm na Yalla parce que duggul ci lu yoonam nekkul mais yeen ñi ñoo fekk tariixa jambour ak yoonu kër baayu jambour ngeen and ci sédélé ba paré tok ci caméra bi nak nan menace yeena menacer seen bop ay doomeram yeena menacer seen bop wax ñu way saga soxna ayda jall mo tax serigne mamour mbacke yeen ñi xamul gedd keur serigne touba bu ñu jënd ba mu rafet ndaw ci duggu fa kérok ba mu fa duggé genn le serigne mamour gedd keur gi chicago ndaw soss mo indi ay fecc bay daanel ci bir tantu serigne salew yi domeram ndaw soss mo indi ay ay mbubbu yu ram nañ dam du tek wali su xaliss xam nga bobu jam ñangi xif xam nga wax nga nan ay damay bernde serigne salew daf ne won serigne salew khadimu rasul dafa waxon ne dafa waxon ne yermande day commencé ci sa buntu keur ndax da am ñu mësa jog yor ay millions dawale ndakaru ba touba presque milliard bi ñëwé tek ko ci kanam mu laaj lan fu ngeen joggé ñu ne ko ndakar le ñaata buntu kër ngeen romb ñaata buntu kër gaay mënu ñu ko wañ moy leen kon addiye ji romb ngeen seeni borom sa bobu serigne salew xol amna leneen lo xamanteni mom lu bokul ak ngistal ngistal comme soso nga xamné xéssal woné ay mbaxana bi mo génn dag bop hein sa omeram niko suñu serigne bay fa xat xat yé serigne muntaha tok né OK xolal lu bon mom sanni ci mbalit ma rek yeen ngeen bëgg ne yeen da ngeen a gëm Serigne Salew da ngeen a bëgg gëm Serigne Bécio ba paré bëgg top ci ginnaw ko sama gaay delo ci wat leen seen xalwaay ngeen tak seen suba yi xol ngeen wëri Serigne Salew ci woon mo gën ci yeen mo gën ci yeen sa lu mu bon xolal le Serigne Salew doon xëcc ci cantaku ni mom mi ngi ci déggal na Serigne Cheikh déggal na Khalifa General des Mourides xamna ne déggal na soxna walo deugal na tamit sénégalais bép défaut bo xamné